littoral bi mais amul fu coow musa am te ñoom waa impôt et domaine cëraluñ leen fu ñuy dagg suuf ñoom ñooy njëkk a séddu mais président dégg naa ko nangul suuf yi président nangul suuf yi suuf yooyu gars yi séddoo nangu ko nit warul am nee nga 2000 parcelles mais commencé ci sa bopp. mais président Diomaye na commencé boppam il a 4 hectares 300 4 hectares 300 200 kër mën na cee génn kan moo ko jox actuel ministre boo xam ne ci moom la féete mooy li may wax sànq ministre boo xam ne Macky Sall la àndal 12 ans bi élection yi ñëwee mu roof marche arrière ñun ñi doon xeex Macky Sall opposition ba boobaak léegi ñu ne non ñun baaxuñu mais kooku rocc ko ci Macky Sall noonu baax lamiñ bu waxul dëgg wax leneen kon ngeen xam ne li ñu jàpp mooy lii defar réew mi dong mooy li ñu tax a jóg te it ci loolu la ñu nekk boo gisee nit ñi am lu leen metti dañu waxoon ne dundinu état bi dafa ëpp nit ñi état bi ni muy dundee dañ ko war a wàññi ma ne leen est-ce que man Bougane dama gëm ne Macky Sall defut lu baax ci Sénégal moom loolu laa gëm Macky Sall jël réew mi pàccal ko fu nekk mu def fa direction fu nekk mu jël nitam roof fa yow nga ñëw jël nguur gi Macky Sall na mu pàccale woon direction yi nga bàyyi ko fa jël say nit yow it roof c'est comme pour dire Macky Sall la mu doon def baax na alors que man dama gëm ne Macky Sall li mu liggéey lu ci bari moom cancer au Sénégal la kon rationalisation dépense su état ak train de vie de l'état loolu encore une fois soxlawul majorité assemblée nationale pour wàññi li état bi dunde ak li état bi jëfe soxlawul ñu dem assemblée nationale ngir ñoom ñu ëpp fa parce que loolu ay décision la yoo xam ne ki yor caggal guy gi moom moo ko war a jël malheureusement c'est pas le cas dañu waxoon dañuy def appel d'offre appel à candidature mu am ay jeunes sénégalais yoo xam ne dañu xeex boobaak léegi jàpp ne bokkuñu ci kër yi nga xam ne dañu leen di defal coup de pouce ñu jàpp ne ñoom war nañu bokk ci liy defar Sénégal di xaal appel à candidature fulaas dallu xëddéem dégg naa sax léegi ci biir débat yi boo leen waxee appel à candidature ñu ne dañ ne woon pour certains postes certains postes de bu fekkee ne li fi nekk yëpp joxe ngeen ko lan moo ci des lu fi des lu ñuy joxe amul dara loo xam ne moom moo fi des lu ñuy joxe kon nit ki li mu diggee da ngay fexe warloo ak moom dégg naa président mu ne bi muy ñëw fekk fi fonds politique monsieur le président man Bougane Gueye maay wax ak yow monsieur le président le rapport d'exécution budgétaire bu premier trimestre 2024 mi ngi ci sa table non man waxantuuma de président li mu wax ci fonds politique yi amul waa léegi d'accord Macky Sall lekk na fonds politique yi moom nee na fekku fi fonds politique dëgg la fonds politique mbind mi maanaam kaddu gi fonds politique amul mais fekk na fi fonds spéciaux waaw le rapport d'exécution budgétaire bu premier trimestre 2024 moom président de la République dama ne ko je le mets au défi budget présidence 22 milliards lañ ci lekk lañ ci consommé la ca des anam bu ko Macky Sall lekkee nañ ko woo mu ñëw ñu dóor ko ci mbaam comme ni mu leen defoon moom nañ ko yóbbu ci kaso
document bii mu ngi ci taabalu président ce document là mu ngi ci taabalu président le budget de la présidence de la République 28% lañ ci consommé li ci des anam le budget global 24,83% la ñu consommé la ci des anam donc moom président bu ne fekk fi fonds politique waaw nañu wax fonds spéciaux yi anam et encore une fois et encore une fois wutuma lenn lu may mu leer man Sénégal rek moo ma intéressé lii ba ñu ko déposé lii 30 mai je crois lañ ko déposé mu ngi ci taabalu assemblée nationale président wu assemblée nationale moom président am na ci copie yeneen ci structure am nañ ci copie du document bu confidentiel nag balaa ñu naan woy gars yi nañ ko nëbb jant bi lii dul confidentiel gis ngeen kenn bind ci confidentiel parce que alalu réew mi la alalu réew mi ku nekk ci ñun mën na koo saytu kon moo tax bi ma ko déggee mu ne caisse noire en fait fonds politique fekk ko fi xam nga politiciens yi dañuy nax sénégalais xam nga bu la nee man fekkuma fi fonds politique nga ne waaye gars yi dóor nañu fonds yi lekk nañ ko mais yow fonds yi li ñu voté 22% du budget 28% du budget la ñu consommé ci au niveau de la présidence et globalement 24,8% la ñu consommé mais cin faqul bënnul la fa newoon jógu fa ñu wax fu mu jaar mais ali kalaj gi mooy ñoom dañu waxoon ne fonds politique baaxul dañu waxoon ne fonds politique dafa xaraam man ci sama document programmatique dama ne fonds politique yi dañu ko war a di comptabiliser pour lu cay génn ñu xam fu mu jaar fu mu jëm ak naka lañ ko jëfandikoo man loolu laa waxoon mais ñoom nee nañu fonds politique dafa xaram mais démb seen waxi démb ji wax ju leer la nee nañu fonds politique dañ koy soppi fonds secret waa léegi wax leen ma yéen 6 ak 9 ndax boo ci juutal day wuteeg morom ba alors donc nañu bàyyi di nax Sénégalais yi man ci loolu rek laa nekk man Sénégal rek moo ma intéressé Sénégal rek moo ma ñor te ci loolu rek lay dox dégg naa ci biir kaddu yooyu nga xam ne sax yëkkati nañu ko parce que Bougane daf leen jaaxal man dama jàkkaarloog nguuru Ablaye Wade quand je dis jàkkaarloo sur le plan politique jàkkaarloo ma woon ak ñoom mais dama amoon groupe de presse boo xam ne dafa amoon ligne éditoriale lu reporter wax sax ñu ne waaja moo ko wax loo te yàlla xam na ni nit dina liggéey foofa ba génn fa yàlla xam na ni du ma gis keroog dama doon waxtaan ak Salma Ibrahima Fall bu Walf mu wax man ne effectivement man jaar naa des médias mais man musuma laa gis pourquoi parce que am na ay nit ñu fa nekk ñu professionnel ñuy liggéey d'ailleurs c'est le lieu de les féliciter parce que démb gis naa leen ñu diffuser le show du président pourquoi mais mënoon nañu bañ ne duñ ci bokk mais parce que c'est des professionnels et xam nañ ne li ñuy def service public la pour askan wi la waaye du pour Bougane du pour keneen gis nga nit da ngay xam raison garder et ci loolu laa nekk des médias ay nit a fay liggéey des médias ay nit ñoo fa nekk des médias ay professionnels ñoo fa nekk di liggéey dew ma fa soluma sama dàll yegg fa buñ ma gisee ci seeni locaux événement la maanaam événement lañ koy def parce que duñ may gis duma fa dem bërki démb dafa am ku ñëw fii ñuy waxtaan ma ne ko deuxième premier étage ci fii am na société bu fa nekk mu ne ma waaw ma ne ko ça fait 4 ans teguma fa sama tànk te man sama bureau 6e la 4 ans teguma fa sama tànk te sama bureau 6e la parce que
moi je fais confiance à l'expertise sénégalaise dama gëm Sénégal dama gëm Sénégalais et ma jàpp ne bu ñu leen encadré lépp lu ñu bëgg a def mën nañ ko def waaw léegi man Bougane nguuru Ablaye Wade xeex ma nguuru Macky Sall ku ne xam na ne aw ma tarafatal ay ni ci ñoom idem comme nguuru Ablaye Wade man Ablaye Wade musul xam sama soxla ku ànd ak Ablaye Wade musul xam sama soxla Macky Sall musul xam sama soxla ku ànd ak Macky Sall mësta xam sama soxla musuma dem sax bu dut benn yoon mooy ci logiciel bi ma leen waxoon ne dama ko defoon pour xeex corruption ci alkaati yi ci wàllu transport ma dem ci premier ministre ba woon muy Mimi Touré parce que moo doon décider ak yeneeni kilifa ci gendarmerie ak ci police lu ko mooy man ku ma xam-xam na ne maa ngi sama dox donc man nguuru Macky Sall xamuñu sama soxla nguuru Ablaye Wade xamuñu sama soxla ma dégg ministre bu mën a fen boo xam ne toog ci télé non mais c'est vrai ces gens sont malades comment nga mën a toog ci télé naan Bougane état moo ko enrichir man Bougane Gueye su ma baat poto musuma gagné marché état ku may mus a gis Bougane société bu gagné marché état génne ko musuma gagné marché état man ndaare bu génn pee la man dama fayit man lépp lu ñàkk dut maye soxlawu ma ko li ma am bi ma commencé d'accord mais lépp c'est dans le privé budget publicité yi mu doon gérer au niveau de d'accord mais ku nekk xam na ne yor naa fi IBM yor naa fi Nokia yor naa fi Baby Nutrition Danone yor naa fi Western Union yor naa fi Emirates etc. Il y en a énormément et ce que les gens oublient c'est que Nokia je gérais Nokia en Afrique de l'Ouest excepté le Nigeria et j'étais le